Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. gëm yàlla te ngeen xam ne yàlla li ko neex lay def. xam nga mbiru yàlla li ci neex mooy du yàlla ni muy defee justice du ka ne da nga bañ nit rek yàlla da koy toroxal déedéet. saa boo bañee nit wala ngay xeex nit wala nga yéene nit lu bon yow la yàlla toroxal, yow la yàlla di toroxal, kooku yàlla di ko gën a teral te toujours nga gis ko. bés bu ne nga gis nit yéene ko lu bon, bés bu ne nga gis nit yéene ko lu ñaaw, bés bu ne nga gis nit di ko ñaanal dee, di ko ñaanal torox. te saa boo demee gis nit kooku yàlla day yokk teraangaam, yokku xéewalam, yokku wërsëgam. Aziz Ndiaye tey jii bu ko torox tànge doon dal keroog bañ ko fi jàppee ci gàmmu gii di ko yaari ni di ngeeri xew, kon tey Aziz Ndiaye day dellu ginnaaw. waaye barki démb bi mu ngéntee ba jabaram teg wëlisam yii, teg 10 millions yii ñu enveloppé ko teg or yi, nga xam ne Aziz Ndiaye delluwul ginnaaw, tànku kanam la am. bàyyi leen iñaan, bàyyi leen soxor. Kaliphone wax na ko, xaalis bii ngeen naan nañ ko jël def ko ci hôpital yi, nañ ko def ci ñi ko dimbali. dama ne la Aziz Ndiaye bi muy liggéey di daan dooleem ak njabootam booba yéen ñiy toog di wax ak di soxor yéen a ngi toog nekk ci koñe di naan attaaya ak a dem tour de famille. bàyyi leen bu yéen pauvre yi ñàkk yii nga xam ne gëmu leen yàlla. bàyyi leen bu nit ñi amee teraanga am xéewal yor seen wërsëg liggéey ko ba mu lew ngeen jug di leen tilimal ak di leen soxore. soxor baaxul, bàyyi leen iñaan, bàyyi leen soxor. xool ngeen ba xam ne xew bi problème mënu cee am. si c'est wàññil ma tuuti rek ma ne xool ngeen ba xam ne xew li lenn luñ leen sikke mënu cee am, parce que nag Aziz day nit, ay mbokkam di ay nit, ay njabootam di ay nit, jabaram di nit, ñu ko wuy si nekk ay nit. parce que xëy na juum du wees, te Aziz juum na benn juum mooy gàmm gi mu woote woon te juumul sax dafa def li Sénégal soxla muy ambiance mbaboor. Sénégal bu ñu wootee gàmm dañuy ambiance, dañuy mbaboor. suñu wootee màggal dañuy ambiance, dañuy mbaboor. waaw lépp lu ñu woote rek ambiance ak mbaboor fa indi nit ñi. suñu woowoon nit ñi naan leen mawlaa yasal li wasal kenn du fa toog. suñu woowoon nit ñi naan leen xaala laaxu xaala rasul kenn du fa toog. ambiance fa indi nit ñi ak mbaboor, te mënul woo nit ñi ba pare nit ñi ñëw mu leen di toroxal ak di leen dàq. ñu ñëw nag ñoo toj kër ga, ngeen taxaw taf fi Aziz Ndiaye yekk ko lu mel ni talaatay ndeer. mu jàng ci leçon, jàngal ci njabootam, jàngal ci famem, tax muy ngénte mu pinge ay cëram, pinge famem, pinge ay mbokkam, organiser lépp, jël góor ñi ber ñële ci ginnaaw, jël jigéen ñi teg ci kanam. lekk yi amul problème, naani amul problème, baas bi lépp rek la mu wóor ko ni tey bu jabaram ñi daje woon foofu di ngeen xëy ne jabar ji ni mu xoolee diw, jabar ji ni mu xoolee diw, jabar ji dafa concurrence, jabar ji dafa concurrence. Aziz daw lépp ba tax benn jabaram ba toog fa mu toog, benn jabar ji ñëw. amul leen lenn lu ngeen sikkalee yëfi, ndax bu beneen jabar bi ñëwoon dinañ ne Aziz daa sewal jabar bi, Aziz daa faale jabar bi, Aziz jabar bii la dimbali. waaye yàlla dimbali na ba aawa buuru këram bi nga xam ne mooy Miss Ndiaye moom fa mu toog xëy na Aziz a ko fa dëj wala moo fa dëj boppam, yàllaa xam. waaye toog bi mu toog mooy ngëneel gi, parce que bi ngeen xëyee amul leen lu ngeen leen waxal, amul leen fu ngeen làmb ngeen fa. Oustaz Modou Fall ngeen mënoon a làmb, te moom it ba mu ñëwee daa rek le boppam ànd ak jabaram toog yam fa mu war a yam. ngeen xool la ngeen xam ne nii tey jii wër ngeen lu ne te mënu leen koo sikkal, ngeen taxaw naan xaalisam baaxul ak xaalisam setul. dama ne Sénégal kan moo fa am xaalis bu baax? kan moo am Sénégal xaalis bu baax? Sénégal kenn amu fa xaalis bu baax, ndax lu waay am ñu ne da koo sàcc, lu waay am ñu ne da koo jaay dorog, lu waay am ñu ne da koo njabar, lu waay am ñu ne formation la, lu waay am ñu ne alalu góor jigéen la, lu waay am ñu ne la alalu caga la wala alalu sben. kan moo war a am xaalis biir Sénégal? parce que tàmm leen liggéey, tàmm leen lekk lu lew, tàmm leen lekk lu rafet, tàmm leen lekk lu baax, tàmm leen daan seen doole ñàkk dunde. njuuj njaaj ngeen xam ba tax foog ngeen ni képp ku am alal rek da koo njuuj njaaj. ŋaang leen nit ñi wadd, ngeen may nit ñi jàmm. ku mënut a am da ngay dem nga lijjanti, dem Sonatel wala nga dem Orange, nga ne leen numéro laa soxla, ñu ne la numéro kan, nga ne leen numéro yàlla mi nga xam ne moo bind di wër sa galaate. buñ la nee lan moo tax nga soxla yàlla, nga ne ko dama ko bëgg a laaj yàlla la moo tax mu defal diw ak diw nangam te defaluma ko. nga xoolaat sa bopp, wuti ji jom. iñaan moo leen jàpp ak soxor, waaye amul leen lenn loo xam ne
amul leen lenn lu ngeen mën a yëkkati teg ko ci deru Aziz Ndiaye du jabaram du ay doomam du ay famille du ñu ko wul si léegi déglul s'il te plaît kii lu mu wax après nga defal mu jàngal bi déglul kii lu mu wax ak boo xamante ne sa grande sœur mu ngi post caari toog di jaay ay mango kenn bañul jaay ay mango ñu ngi koy rafetlu franchement parce que liggéey la ci moom mu am ay doom yoo xamante ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe ndaw soosu biñ ko dekkee micro bi ñu waxee dane Aziz mu ngi may dimbali mais koo xool sax xam ne Aziz dimbaliwu ko ñun Sénégal xam nañ de maanaam bañ ñu tas famille bañ wax ju ñaaw dalay jaral gis nga dimbali nit du jël alal di ko may nit boo ko bëggee dimbali da nga koy samp foo xamante ne mun na fee teddee di teral ay doom Aziz Ndiaye bu fekkee li ngay woote dëgg la bu fekkee li ngay ne moom nga am tey waxuma nga xool famille keneen mais boo gëstoo ci say famille gis nga ñu ndool nañ waxante dëgg mais bagage soo waxee ñu ne ñun ñi dañoo soxor bàyyi leen influence bi ngeen di dugal ci nit yi am na ay bijoux yoo xamante ne da ngeen koy luye ñun xam nañ ñu mu demee de da ngeen di dem ci bijoutier bi mu luyee leen ko mais yéen a ngi dugal benn influence ci nit yi te jaru ko bàyyi leen benn influence bi ngeen di sol ci sénégalais yi te jaru ko Sénégal soxlawul lii Aziz Ndiaye barki Dembo Ndiaye ngeen ci làmb doomu jàmbur dee tey waroon ngeen a mun a dem tey dimbali famille boobu noonu ngeen xamante ne famille boobu danaa néew doole président de la république moo la ëpp doole te wanewul dooleem lan moo tax tey ñi nga xamante ne ñooy toog di wane seen doole à chaque fois rek mooy ñi nga xamante ne boo gëstoo seen biir famille fekk fa ñu ndool am na ñu yor li nga ëpp li nga yor seen i ngénte kenn du yëg ni sax am nañ xew barki salatul fatiha ñu ngi préparé seen i doom ñu ngi préparé seen i njaboot ñu ngi teral seen ay soxna mais discrètement mais jigéen dara jomb ko mais teral ko discrètement mais pourquoi tey nga mën a dajale waaw lii laa jox sama soxna lii laa jox sama lee dama ne nit jox na jabaram lu ko gën a pire te kenn yëgu ko te nag di leen wax ne dafa am góor ñoo xamante ne dañoo mën a vanté wu mais en plus dafa am góor ñoo xamante ne dañoo mën a jële ay fare feñe lañ dañuy jël jigéen jigéen ji ci muusul dañ lay yanu ba ci kaw ñun ndetteel la ci suuf ngay jommi noonu mu la def la fi defoon sa moroom noonu mu la def la fi defoon sa morom kon damaa bëgg nga yee sa bopp yee sa xel xale nga mais buñ la dugal ci affaire folklore yi sa yaay sax ci yiñ koy jéem a dugal xamu ko mère bu tey mère bu dal mère bu yaru da ngay gis dañuy iri teg iri yóbbu mais xamul sax li ñuy def lan la parce que yarewuñu ko ci loolu yow Aïcha yow ci jëmmam sax yarewuñu la ci lii xamoo ko yaa ngi koy def mais xamoo ko mais ku am doom xoolal biiram bi ni mu mel mu sonn xew bi yëpp day gañ rek day gañe boo xoolee xale bi da nga koy yërëm nit da nga koy def loolu mu xam nit da nga koy def loolu mu tàmm trop c'est trop Aziz Ndiaye wax dëgg neex yàlla mën naa ko dama koy def rek déedéet loolu du àdduna Aïcha lu dul lii yéene nañ ko parce que mérité na lu ëpp lii jigéen la jur doom dafa metti mais da nga am famille keneen ak keneen dañoo am famille bàyyi leen influence bi ngeen di def tey di ngeen tax tey xale yu baree bari tey dinañ sanku ci lii parce que Kali posal tuuti may ma man ma wax te dëgg bu ñu bëggee mu jug dañ koy teg ci yoon normalement lii laa la ne lii dañ koo war a tere ci Sénégal lii dañ koo war a arrêté ci Sénégal lu yàqu ci Sénégal moo ko yàq ay terale ay ndayale del xool xew bi bu pare ki ma waroon a jox joxuma géwél bi li mu waroon a am amu ko nangam ak nangam ñoo xamante ne xew ba la fa daje woon lay ay pauvre ñoo ëpp barki salatul fatiha am na ñoo xamante ne la ñu def rek la ñu def lañ baatere lañ yoro bu ñu xëyee du ñu ndayi ndekki duñu nekki tey nga jàpp sa xaalis liggéey ko sonn ci def ci coono dem di baatare dem di def ay yu ñàkk fayda léegi après nga gañe si lan mais lan nga siy gañe léegi lu sa gàtt si gañe dara di lu dul nit yi jëpp la Sénégalais yi dañoo talatul lii dañ lay jëppi ba nga ko defee ba tey kenn new la waaw góor te tey soo ko defoon discrètement di si am yàlla am si waaw góor mais lii nga ci soxla si sama di faa wax na ko tout à l'heure yow yaa bëgg ku lay tudd yow yaa bëgg ku lay mbamb lii lan la tey li olof yi naan li bay lekk bay përti nag ba da koo lekk ne tegg toog Aziz Ndiaye wàcceel sa bopp niveau bi dalal yow te pourtant bu Aziz Ndiaye ñëwoon rek jënd xar bu 100,000 daal di woo ñeent nit daal di ngénte ñu takk live bi ne xoolal nit yi soxor yi yow nga amee milliard sa jabar am doom ngay jënd benn xar ngénte ñett nit munoo ko sax teral andi àdduna won ne lekk na si sa xaalis jëndal nga ko yére mais Sénégal waykat bi way na ko boo defee lii ñu ne la lii nga def lii ñu ne la laa lii Aziz Ndiaye def bépp nit bu am xol bu rafet bëgg nga ñu defaral ko sa mag bëgg nga ñu defaral ko sa yaay bëgg nga ñu defaral ko sa tante bëgg nga ñu defaral ko sa mbokk
yow nag bu dee da nga juddu sa jouru ngénte ñu tegal la yaboy ngoon bi ñu def salade kese ak jën da ngay dem nga kalaame sa ndey ak sa baay yow mi doon def audio bi xale bu jigéen bii mer nga trop mais sénégalais yi meruñ sénégalais yi toog noonu fii xale yi jigéen ñi ñenn ñi nee nañu ay man de balaa may toogati góor di ma jël di ma yóbbu ay Dubaï ak France di ma tourné damay toog jàpp sama njàmbur ba mu taq ma ñëw teral ma siggil ma devant tous les sénégalais loolu la xale yi jigéen am fu lay jàngee si lii ne xale yi góor yi buñ lay yenoo yóbbu la Dubaï di la tëddee may la 1 million 2 millions ndeke jaru ko iPhone nga si jënd mu jeex lu gën li kay mooy nga toog jàpp sa njàmbur ku la invité nga ne ko deew ma ba mu taq la mu ñëw teral la devant àdduna parce que Aziz Ndiaye lu mu def TV5 sax wane na ko mais am nañu soxor am nañu bon mais doomu wala kaana moom ba yomal xiyaam ni lay mel xool bu bon Kali doomu may ma eggali à vous la parole ma dem lekk suma ceebu yàpp bi man te féexal sama xol bi Baye bala ngaa eggali xaaral ma nuyu la déedéet di nga ma may ma chérie waaw léegi Mbaye 2 secondes kii Linguère Saliou déedéet Linguère Linguère Mbaye xaaral tuuti publicité la buy dugg dañ koy jàppale jigéen la day liggéey dafa saa bu ma ñëwee ci kër gi ñu toggal ma añ maa ngi ñëw ne leen lii laa bëgg barki démb damaa ñëw ñu ne ma Mbaye loo bëgg man leen ceebu yàpp cew jóog bu am ay côtelette ak lépp ñu xëy jëndi côtelette ak yëpp woo ma 4 heures ne ma Mbaye man leen maa ngi nelaw 7 heures laa yeewu tey ci ngoon ñëw teg fekk cin li ñu ne ma cin laa ngi ma war a jàkkaarloo ci ñu ceeb bi defante te ñoom dañuy bëgg may ambiance di waxtaan ak ñoom mais damay ñëw di wax si Kali gis nga TikTok li tax mu dugg Sénégal yàlla moo jël jikko yu bon yi nit ñi am ci ñenn sénégalais yi du ñëpp nag sénégalais yu baax yi mel ni Linguère Saliou mii taxuñu may wax waaye dafa am ñoo xam ne seeni jikko dafa bon dañu nekkee soxor goo xam ne soo toogee di ko wax ay doomu aadama duñ ko gëm yàlla weer leen ci TikTok bi parce que gis nga yenn acharnement yi ak yenn jikko yu bon yi yenn wax yi nit ku soxor dong moo koy wax nit ku iñaan dong moo koy wax nit ku bon nit koo xam ne xam nga lu xew léegi Sénégal Californie problème mu sénégalais xam nga lan la ci ñenn ñi raam ci karo yaa ngi dégg dafa judd fekk baayam def ay étage dafa judd fekk baayam tabax kër goo xam ne brise bi ci géej gi lay jóge di dugg si bakken yi xale boobu tey addinaam baax na macha allah day judd rek jàng ci école yu baax yi lekk-lekk gu baax màgg am liggéey bu baax parce que fekk na baayam defaral ko yow pauvre bi nga xam ne nag yaa amul dara yor sa benn 500000 bu ngeen te jotee nga war a jël 500000 yooyu jënd terrain bu 300000 ca jasab pour sa doom boobu ngay dem di ko ngénte bu màggee balaa muy am 18 ans terrain ba dina jar 10 millions nga jaayal ko ne ko demal liggéey yow pauvre bi yow yaay jël sa xaalis ba pare lépp pour ngénte say mbokk dajale nga ngénte boo xëyee doo am loo lekk doo am loo naan may leen ñu jàmm yéen pauvre yi may leen ñu jàmm insistel foofu nit nag di nga pauvre gëm yàlla nit di nga pauvre ragal yàlla nit di nga pauvre gëm ni yàlla moo la teg pauvre yàlla nangul la loolu xëy dugal la àjjana waaye pauvre bi gën a bon mooy pauvre bu soxor te loolu moo am ci jamono jii yaa ngi dégg di mer rek di mer rek yaa ngi dégg waaw pauvre yi nga xam ne ñoo fi nekk ci jamono jii mooy pauvre yu soxor yi bërki démb dafa am benn live bu ma romb ñu ne ku riis ak ku pauvre kan moo ci gën a mën a def bàkkaar kañ la ci bàkkaar gën a yomb ku riche ak ku pauvre kan la ci bàkkaar gën a yomb nga dégg dofi naan waaw ku am xaalis ku riis moom la bàkkaar gën a yomb parce que day jël xaalis bi di ci fo di ci nangam ma ne ko gis nga pauvre moom la bàkkaar di gën a yomb parce que bàkkaar bi gën a bon ci àddina mbindeef bu yàlla bind njëkk koo moyee doomu aadama mooy iñaan te pauvre yi iñaana leen jàpp yàlla bi mu bindee jaam ñi moyee wuñ ko rey nit moyee wuñ ko sàcc moyee wuñ ko bokkaale moyee wuñ ko dara iñaan la ñu njëkk a moyee yàlla ci mbindeef yi yàlla bind te ki ko njëkk a moy muy sunu borom mooy ku pauvre mooy iblis pauvre moo tax iñaan moo tax mu jël maam aadama ñu ne ko sujjootal ko mu bañ na du ko sujjootal maam aadama dugg biir àjjana iblis fekk ko fa ndax iñaane na ko fa ko yàlla dugal mu ne ko génn mu fexe ba mu génne ko fa doomu maam aadama ñaari siixi iñaan moo tax mu jëkkati xeer dóor ko séexam ba rakkam ba donc iñaan mooy bàkkaar bi nga xam ne moom la ñu njëkk a royee suñu borom te pauvre yi moom la ñu aaki moom may leen nit ñi jàmm
yàkkamti ngeen nit naan waaw l'argent ne fait pas le bonheur ñoom ñëpp daan ne vérité absolue yooyu rek ngeen bëgg a dégg waaw xam nga nit moom boo amee xaalis da nga war a simple xaalal doo ko wane waaw l'argent ne fait pas le bonheur nit da nga war a kii nit da nga war a modeste nga gis ñoo ko pauvre yi naan de vérité absolue wax nga dëgg yooyu rek ngay dégg tey bu ma fi nekkoon léegi naan nit da nga war a am teraanga waroo wane waroo nangam nga gis pauvre yëpp di génne li ci seen biir xol yi naan vérité absolue macha allah mbaay macha allah yooyu la ñu bëgg ñoom na ngay waxi kii loolooy foog ñu loolooy dalal seen xel. L'argent ne fait pas le bonheur pauvre yee koy wax waaye l'argent fait le bonheur parce que c'est l'argent qui ouvre les portes des bonheurs c'est l'argent qui ouvre la porte des bonheurs kon may leen nit ñi jàmm dem leen ngeen wuti ji teraanga waaye nag da ngeen nekk ci dëkk boo xam ne àddina bi yëpp ñu ngi développé li ñuy seet gis nañ ko yéen ngeen nekk ci dëkk boo xam ne da ngeen toll ci seet moo tax ngeen bari ay seetkat waaw seetkat yi war nañoo bari ci réew mi de parce que da ngeen nekk ci réew moo xam ne li ngeen di seet gisagu leen ko moo waral ngeen naan seetkat yeeg pettaawkat yeeg bu xaaba yeeg maamani yéen ci seet ngeen toll te jamono bi ngeen di seet fekk na àddina bi nit ñi gis nañ la ñu war a gis ba am développement ba tekki yéen ngeen nekk fi moo tax ngeen soxor ngeen iñaan may leen Aziz Ndiaye jàmm ŋaang leen Aziz Ndiaye wadd soxor ngeen bon ngeen te yéen li ngeen di def da ngeen di lor seen bopp te yëgu leen ko parce que toog bi ngeen di toog di xas nit ñi rek yéen a ngi bàkkaar yéen a ngi dagg seeni xol yéen a ngi gaañ seen bopp te li gën a bon ci àddina Californie mooy nga mere ku yàlla teral mooy nga iñaane ku yàlla wërsëgal mooy nga bañ koo xam ne yàlla du koo bëgg loolu gën a bon ci àddina bañ ku yàlla bëgg iñaane ku yàlla may wërsëg mere ku yàlla teral loolu gën a bon ci àddina yow yaa ciy gaañu waaye moom du ko yëg Aziz Ndiaye tey ba mu tëddee nelaw na jabaram nelaw nañu ay mbokkam nelaw nañu yow yaay am li la metti toog ci laay fi di asar new di wax ba sa dënn ji yëg ndax ndox si ku ko dégg ni muy waxe xam ne xol bi neexul boo amul loo ngénte amoo loo lekk amoo loo naan gëmal yàlla jàppal ci yàlla nga sant suñu borom nga julli nga ñaan ko yàlla li mu yor jeexul ku xeebul sa noos dina neex waaye ngeen gis walisu Aziz Ndiaye yi tege 10 millions yi ñu ngi koy joxe 15 millions yi ñu ngi koy joxe état yaa ngi tege taasukat yaa ngi way ñu ngi maye nga ne xaaral ma jug yéen daal amu leen lu ngeen wax moo tax ba ngeen jëlee Mame Ndiaye Savon nar koo def catu xew mi moo tax ma génn ne leen Idi moomu mooy rabu Ndakaaru Idi Sénégal xale yëpp moo leen ngénte borom alal yi juddu yëpp Idi moo leen ngénte clinique mat leen lay dem Croix Bleue ak clinique bi nekk biir Dakar wetu ay kii fa millionnaire yi di wasinee borom alal yi am na clinique bu nekk wetu palais fa la millionnaire yi di wasinee Idi fa lay dem te kenn du ko clinique mat leen Idi kenn du ko yëgal ngénte yi Idi kenn xamul fan lay yëgee ngénte Idi millionnaire mooy paa boobu wala du moom paa bi taxawoon naan Mame Ndiaye sabandoori rek borom paa déedéet Idi mooy xam nga Idi kan la généraliser teel Idi la woon ak Kader Ndiaye mi daan yaaba dañ ko naan Kader Ndiaye géej gaa ngi ak Pape Mar bopp yaboy Idi Pape Mar bopp yaboy Kader Ndiaye ak Idi ak ku tuddoon Kaña Ndiaye te dëkkoon Medina ñooñu ñoo daan toj xewu Sénégal yi Idi te li nga ci xamul man xew bi guddi bi seetaanuma ko parce que maa ngi doon live mais ba